yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu mbooloo mu takku ñoo ko daal di gunge ci këram gu mujj ci armeelu Baqiya ci diwaan bu Touba moom artiste comédien bi si woon lool ci wàllum TikTok muy Moustapha Mbaye ñu gënoon koo xam ci Mbaye Sapar fare woon ci diwaan bu Touba daal di nañu koy jébbal boroomam samedi fukki fan ak juróom-benn ci weeru octobre atum 2021 ji ñu nekk ci bi 11h jotee ñu waajalee ko ci armeel yu njëkk yi daal di koy jébbal boroomam ci armeelu Baqiya ay kanam yu triste ànd ak aw naqar ànd ak tiis lañu daal di nemmeeku ci dencub Mbaye Sapar bile kilifa yi soppe yi ak wóllëre yi ak jàngkatu xasiide yi ngir gunge Mbaye ci bisam bi nga xam ne ci lañ ko doon jébbal boroomam moom Mbaye Sapar nekkoon artiste comédien doon yëngu ci wàllum TikTok si woon ci lool ñëpp ràññee woon ko ci lool mu safoon ci xorom waaye amoon ci dignité ak personnalité amoon ci ouverture am lante woon ak ñëpp séqoon it ak ñëpp jàmm loolu yi feeñ na ci bisam bii ci fàttali mi ngi faatoo ci l'accident boo xam ne niki aljuma ji fukki fan ak juróom ci weeru octobre atum 2021 ji ci la ko daal di def ci benn oto 406 boo xam ne ginnaaw màggaluk Tuubaa gi ci lañ ko daal di jébbal benn soppeem daal di ko koy joxu boobile 406 la yore woon jóge boori Ndindi jëm si woon ci boori jumaa jile lu jiitu muy agsi ci rond-point corniche daara bi ci la mbëkk ñetti xale oto bi daal di dal ci canal bile ci jamono jooju ñaari xale daal di faatu ci saase kenn ka am ay gaañu-gaañu yu metti moom Mbaye mi la dee mu daal di tuur deret ju bare bari ginnaaw bi sapeur pompier daal di koy évacuer ci hôpital mu daal di mujjee wul ji boroomam mu nekk loo xam ne aw tiis wu metti la mu di génnuk àdduna Mbaye Sapar ay kàddu yi témoignage daal di jip ci kilifa yi ak jàngkatu xasida yi ak ñenn yi nga xam ne ay homme d'affaires lañu ak ay jàngalekatu alxuraanul karim ak lenn ci ay soppe ak ñu mu bokkaloon liggéey bi di yëkkati ay kàddu yi seede jëmale ko ci moom. ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu jéggal ko yërëm ko ate ko ci yërmandeem wax dëgg yàlla li nu jàngoon ci téere yi doon ci góorgóorlu suñu dund yàlla gën nañu ko woon tey mooy jaam bi saa su ma ko soxlaa dana ma wuyusu ci anam ba ma ko woowee wala anam ba ma soobee yàlla la soob nag mu defe ko nii mu ko defee nu ànd ci nag ak cant ndax nu ay jaam rek lan lépp loo xam te ni jóge na ci borom bi rek ak cant lañ koy toftale. Moustapha nit ku baax la woon nit ku yiw la woon ku mënoon a wax lu rafet la te mën ngay wax lu rafet lépp la ci jiitu mooy fu mu dajeek doomu aadama yi bégal leen ci kàllaamaam te ëmbal ñëpp aw yiw di nit koo xam ni dencam bii tey wane na tolluwaayam ak fi nit ñi tolloon ci moom te loolu yëpp moom moo ko liggéeyal boppam ndem dem mënta ñàkk nag ak nii ko yàlla dogale sant ci yàlla rek la ñuy def ndax lépp loo gis lu ne sun borom dogal ko rek am na sabab si tax sun borom dogal lii ak mettiwaay bi yàlla na fi jaare doon njéggalam. Baye ki fi jóge Baye lañ bokk Mbaye seere bi benn seere la li ñuy ñaan mooy yàlla bu ko cat jiitu ci biir bàmmeel yàlla ko Serigne Touba teral ko ndax taalibeb Serigne Touba la woon bu dëggu te dëggal kon ñoo ngi siyaare ñëpp. ñu diggante ak Moustapha diggante bu rafet rek diggante nit ak mbokkum taalibeem mu defoon ñu nag kilifa doyloo ñu lool ci yu bari ñu ciy waxtaan bari na néewaana lu muy dugg te diisoowuñ ci ak moom mu doon nit ku baax ku bëgg ak njaboot ndax daf ma daan wax bàyyi xel njabootam gi bu baax a baax moo waral boo gisee yëf yi yàggul lool waaye li mu jot a réaliser lépp ci jom rek la ko teg ak ful la jàpp ne lu nit ku baax di am war na koo mën a am loolu la saxaloon ci sama ay nopp di ma ko wax ne ma man daal bëgg naa lu nit di am ci teraanga ma am ko te loolu ci jom la ko teg ak ful la boo gisee li mu doon def xoromu na reetaan lu na tuuti waaye boo gisee ci ful la ko teg te kenn mës a gis mu wax loo xam ne da nga ko dégg na accam wala nga mën cee jaare jam ko baaraamu tuuma. net vidéo mi boo ko xoolee boo gisee mi ngi koy résumé macha allah ne bëgg na def li muy def ba jeexal te du def dara lu ñaaw mbaa mu wax ko fi mbaa mu wax ko kenn macha allah
waaw bis bi nag ku ko xool xam ni lu baax rek a am solo nit ku baax rek a am solo am na ñoo xam ne tey ñi ngi koy defee autrement waaye moom ni mu koy defee nii tey Touba kenn ŋàññi ko si ñëpp a bokk ànd perte déggoo li ma la wax ñi may xool nii tey ku gëj a gis ci kilifa ak ci nit ku baax ak ci jeune buy nangoo liggéey ak koo xam ne tey da ngaa nekk si dara boo ko xoolee fii ci nit ñi gis ko. parce que daan na fekk nit si boutique am defal la vidéo jox la ko daan na fekk nit ci place liggéeyukaayam defal la vidéo jox la ko may daal ñun ñëpp a perte. ay sapar wallaahi asim nit la koo xam ne Sénégal koo gis da nga yaakaar mbay sa mbay la moo tax tey lii am si armel yi mosuma ko gis kenn mënut a dem du nit du oto du dara kon mbay nitu jàmm la nitu àjjana la. waaw sama xarit la woon. yan relation ngeen amoon. waaw sama xarit la sama nit la dafa bokk ci man boo xoolee vidéo yi mu doon def ci man yëpp wala yu muy def ci Baol TV wala yu muy def ci Baol production yëpp day wane na ñoo bokk mbir mi di ko jaale sama xarit Samba Ndour moo ma woo dem wax ma ko. nit koo xam ne képp ku ko gis da ngay jàpp ne yow kese la mbay am nekkoon nit ku yaatu ku baax te kenn mësul dégg itam ci lim doon yëngu genn kàddu gu ñaaw gum ci mas a saxal. wala genn kàddu guñ koy yedde kenn mësu koo dégg ci mbay gon mbay ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla suñu borom yërëm ko te jéggal ko ndax ku gis lii tey àdduna yëpp kenn ku ko yëg da ngay jàpp ne mbay sa mbayum bopp la ñëpp ñëw ku gis armée li ni mu mel tey nga xam ne nit ku baax la woon nit ku am dal nit ku yaru nit koo xamante ne nii lépp loo xalaat ci lu baax rek mu jikko woon na ko. sunu mbokkum jullit di sunu mbokkum taalibe di sëriñ Moustapha Mbaye di nit ku baax di nit ku bëgg sëriñ Bamba ku ñëw fii da nga xam ni def lu baax rek moo am solo ndax àddina sépp ñëw nañ teewee bisam bi ñi ngi koy ñaanal yàlla sunu borom jéggal ko ca yërëm ko. milieu bu nekk mu rafetal ko amut ak kenn xaar ma yàlla foo ko gisee ay bëñam ngay njëkk a seen di nit ku baax di nit ku am jom di nit ku bëgg lu baax yàlla na ko sunu borom teeru ca yërëm ko di sunu wëral di sunu xarit. asalaamaaleykum sénégalais maa leen nuyu di leen siyaare wax ne man la Souhaïbou Seck ñu bëri miin ma si diggante man ak Mbaye ñu yàgg def ay vidéo man ak moom ci mooy événement muus mi muy ku baax nga xamante ni ku amoon ak ñëpp jàmm bisam bii de koo gisee xam ne nit ku baax la woon ndax lii yombut am na kilifa yoo xam ne sa jóge nañ fi te amuñ lii kon nag ak mbaax rek mu am solo ak jàmm kon nag jàmm joo nga xam ne moom la ko sénégalais yi xamee woon yàlla na ko yàlla defal ci bàmmeelam man nag Mbaye li ma boole ak moom mooy bi nga xam ne jàpp naa muus mi moom moo ma woo ne ma Souhaïbou kat lii buñ xamoo fi affaire yi toll nañ xool nuñ ko organiser su ko defee man ma nekk avocat ndax affaire yi xoromu na te di xam na sénégalais yi ma fekk si ko si loola mu baax si lool nga xam ne moo jekki-jekki jël téléphone am woo ma di ma orienté même bi ñu dem Walfadjri maa ngi moom def na fi émission Sen TV def na fi émission def nañ émission leeral def nañ émission Walfadjri nga xam yëpp moom doon orienté di ma teg ci yoon maa ngi koy ñaanal daal mbaax googu nga xam jiwoon na ma ko ak lu baax li mu doon def yàlla na ko yàlla fay yàlla na yàlla seral ay yaxam tabal ko àjjana wane ko soppeem Sëñ Fallu Mbàkke man amoon naa ci moom benn cër mooy bisam bi nga xam ne amul lu dul moom te ci sant Serigne Fallou da koy defee foofu ci Ndindi bis bi mu ñëwee daf ma ni microcentral bi yow laa bëgg nga yoral ma ko yëgal ko ay kilifa yu bari yëgal ko nitam ñëpp loolu ab cër la waaye nag la ku baax ko waxoon ni bu nit faatoo sigil ndigaale ga bari kam bàyyee baax waaye dañ yoonu armeel bu pënd ba ne kur ka dem a baax waaye ku xool yoonu armeel yi ni mu mel xool moto yi fi gaare nga jàpp ni ab parking la xool mbooloo mi fi ñëw te ñëpp kenn ku ci nekk jàpp naa ni da nga ko ñaanal bu doonte benn lixlaas kon loolu liñ ci mën a jàngate rek mooy wax naa ko léegi lu nit di def bu faatoo da cay feeñ. ci bis bi nga xamante ni Moustapha Mbaye dellu na ko ci boromam nga xay jëf lu baax rek moo am solo ku jëf lu baax am lu baax noo ngi ñaan ci barke Cheikh Modou Fadal teeru ko teral ko barke Cheikhul Khadim ak ñi mu am lente wala jàmm ñëpp barke Serigne Touba. yàlla dogal na lii mu dogal ci sunu mbokkum taalib bi di mbokkum jullit bu di Serigne Moustapha Mbaye moom lañ doon jébbal boromam léegi di ñaan yàlla sunu borom dolli ko ay yërmande dolli ko njëggal. ñi nga xam ne it yàlla dogal na ci sababam la seen bakkan jaare donte miinunu leen wala miinunu seen i bokk waaye ay julit lañ ay mbokk lañ ñu ngi ñaan yàlla ñoom it yàlla jéggal leen te yërëm leen seen ay waajur tamit yàlla mooy leen xolub muñ
nu xam ne yàlla la soob rek bu ko neexoon mu boole ci ay wayjuru xale bi wala nun nii di wax ak yéen wala keneen kon nanu xam ne yàlla moo ko bëgg noonu defe na ko noonu nañ ko sant te ñaan mu dolli ko ñaan yàlla may ñu xolub muñ te may ñu it kattan gu nu ko jaamoo ak pas-pas boo xam ne ni mu santaane ku ko jaamoo dana ne ko defee. sun borom dogal ko rek am na sabab si tax sun borom dogal lii ak mettiwaay bi yàlla na fi jaare doon njéggalam sëñ Touba teeru ko te teral ko barki xasaay di noo ngi sant bu baax di ko ñaanal yàlla ndax ñaan rek lañ ko deseel nii munu amee ni la amee ñëpp kon ñi ngi koy jaal ñëpp di ko jaal ay bokkam di jaal itam ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu doon ay ndaw comme niñ ko déggee ñu faatoo ci accident bi te mu sababoo ci moom ñi ngi leen koy jaal ay bokkam di ñaan ñooñu itam yàlla jéggal leen te yërëm leen te yàlla boole nu ci njéggal gi itam. asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw man la Serigne Bassirou Fall muallimul Quran yaakaar naa kuy topp ay vidéo mbay da nga dégg muy tudd sama tur lu bari mu doonoon nit ku baax koo xam ne Serigne Touba rek ñu boole alxuraan ñu boole xasida ñu boole muy koo xam ne it ku bëgg Serigne Touba la ni ko Serigne bi seedee sànq wax dëgg yàlla rafet nañ ci moom jot lool ndax jànkatu xasida yi gunge nañ ko ak jànkatu alxuraan yi ak kilifa yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi te doon sëti Serigne Touba te foo leen gis ñaare gis fa Moustapha kon boog mën nañoo rafet njort ci moom di ko ñaanal ci barke Seexul Xaddim yàlla bu ko cat jiitu ci biir bàmmeel ci barke Seexul Xaddim. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu